Tivaouane on ira, Mame Maodo on verra, Gamou on fera, Bordeaux on chantera. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu baax di leen ziar di am mbégte ànd ak yéen ci seen jotaayu wàccaayu burdu émission bii di burdu bi nag ñaan ko Oustaz Malick Mbaye boole incha allah bi tey di ñeenteelu buntu seen Universel Vision Oustaz ñu ngi leen nuyu baax di la ziara di la bàyyi nga waxtaan ak ñun ci ñeenteelu buntu bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu Sidna Mouhamadul Moustapha jiite ñu ngi laa fay nuyu baax a baax di jaar ci yow di nuyu téléspectateurs yi bàyyi xel Universel Vision ñëpp. ndokkeel ñëpp ci guddi yu màgg yu tedd yu sell yi ñu nekk di al ayam al mubaraka al ayam al shamila al xayrat wal barakaat ci ay guddi leer ay guddi ngëneel ay guddi barke yàlla bu nu ca kenn ëppale tabarakallahu comme niñ ko doore woon bi weer wi teroo ba nii guddi gu ci nekk ñu jàng benn buntu tey mooy ñeenteelu guddi gi ñu war a jàng tey ñeenteelu buntu bi nag moo waral coow li liñ naan mooy mbaboor mi ndax ñeenteelu buntu bi ci la ñuy jàng juddu sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ak yennati kéemaan yennati xarbaax yennati kéemtaani yàlla yooyu feeñal na ko ci te kéemtaan yooyu di feeñal ni guddi gee ku ko yëg ak ku ko yëgul am na lu rëy lu ci xew te loola du lenn lu dul juddug sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam imam Busayrini mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim tàmbalee ko ci abana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiba mubtada'in minhu wa muxtatami nee na juddoom ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñal ak tedd dafa feeñal originalité dafa feeñal qualité dafa feeñal ngor dafa feeñal dëggu dafa feeñal jikko ci univers bi yooyu yëpp ay toq ñoo fi daan jaar léeg-léeg ay siècle jaar fi toq dootu fi jaar waaye nag loolu complet ba mi ngi juddu kañ keroog bi sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam juddu mu ni yawmun tafarrasa fihi alfursu annahum qad unziru bi hululil bu'si wan niqami bis boobu am na giir guñ doon wax alfaris ñoom ñoo daan jaamu sawara soo xam ni takk na ay nangami junni at fayul ñu jiiñ ko yàlla di ko jaamu keroog bi yonent yàlla Muhammadu juddoo keroog la sawara soosu géem imam Busayrini wa baata iwaanu kisra wa huwa munsadiun ka shamli ashaabi kisra gayra multaimi palep waa kisra ya nga xam ni ay buur a ko dëkke woon buur ya seen gàngu naay seen lal ya keroog juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur bu yewu da ngaa fekk sab lal dëpp ci sa kaw nga yewwoo caroon lal ga nga yëg ni biig day ndeke am na lu xew loola du lenn lu dul juddug sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wan naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wan nahru saahil ayni min sadami am na ca ñoñ am ndox lañ daan jaamu ndax ni taana ay nangami junni at dawul ndox mi soppeekuwul ñu jàppee ndox mi yàlla ku feebar dem ca sangu ca naan ca wér ku am aajo dem ca toog fa ñaan say aajo yàlla jay la fajal la aajo ja ñu jàpp ni ndox mooma ca dex googa yàlla la dex googa keroog bi yonent yàlla Muhammadu juddoo la dex ga ngiis wa saa azawata an gaadat buhayratuha wa rudda waariduha bil ghayzi xiina zami nee na ndox moomu daloon na itam waa saawata ndax ñoom itam amoon nañu ndex gog ca lañ daan roote daan ca naane waaye daan ko jaamu keroog bi yonent yàlla Muhammadu juddoo la dex googa ngiis mu ni ka anna bin naari ma bil maa'i min balalin xusnan wa bil maa'i ma bin naari min darami dafa mel ne sawara sele daan takk fay ndax juddug yonent bi
ndox mee daan taa ñiis ndax juddug yonent bi imam Busiri ci mokke leen ak mel ne ku leen di ñaawal ni mbaadu ndox mee moom la nu nacc rek sotti ko ci kaw sawara si bu ko defee ndox mee ñiis sawara si itam daal di génn wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yazharu min maanan wa min kalimi imam Busiri nee na keroog jinne yi ñoom ñëpp a ngi addu di waxante ak a wootante kenn ku nekk naan sa morom mbaa yëg nga guddi gii li ci xew imam Busiri ne la ca xew du lenn lu dul yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam moo ca judd imam Busiri ni keroog wal xaqu yazharu keroog dëgg fés na keroog dëgg judd na keroog dëgg feeñ na min maanan wa min kalimi boo xoolee univers bi xam ni am na lu xew waaye boo dégloo ñiy wax daa xam ni am na li xew waaye amu wa sammu fa i'laanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul inzaari lam tusami booba nooni lislaam yi booba yahood yi booba sayaatiin yi ñoom bégguñ ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak lii xew lépp ci univers bi ñu di ko dégg ci kàddu jinne yi ñoom dañoo sàkk seeni nopp mel ne dara xewul waaye imam Busiri nee na am na lu xew de ndax min baadi ma axbara al aqwaama kaahinuhum bi anna diinahumul muwajja lam yaqumi yahudiya seeni borom xam-xam seetkat ya xamoon noonu nañ leen ni leen ki nga xam ni mooy mabbu seen diine ji balaa yàgg dara dina feeñ jamono ki nga xam ni bu ñëwee mabbu seen xërëm yi balaa yàgg dara dina feeñ jamono kon ñoom bu ñu xëyee dégg ak juddoom di tëx-tëxlu ñoo ko tayaatoo wa baada ma aayanu fi l ufqi min suhubin munqadatan wafqa ma fi l ardi min sanami imam Busiri nee na am na sayatini jinni yoo xam ni dañ daan dem ba kaw asamaanu benneel bii daan fa déglu ay xabaari kaw asamaan ñëw di ko nettali waa kaw suuf te loolu kat Moustapha boobu ba léegi yaa ngi dégg ay nit ci internet bi ay nit ci rajo yi ay nit ci télé yi léeg-léeg événement jub si ñu bëgg laa wax événement boobu résultat bi nan lay demee bu ñaari mbër waree bëri ñu ni diw mooy daan bu ñaari leader waree jàmmaarloo ci benn élection ñu ni diw mooy jël ndam la loola kat daan na am daan tombe waaye boobu sayaatinul jinni ñoo daan dem di déglu ji xabaari kaw asamaan waaye Muhammadul Busiri nee na keroog juddug yonent bi sayaatinul insi bu jege kaw asamaan benn jum la ñuy jël ci sawara sànni la ko bu la dalee da ngaa ruy ba jeex yow moom dootoo fa jege keroog nag la xabaari kaw asamaan noppee senn di ñëw ci waa kaw suuf rawatina di jaar ci sayaatinul jinni yooyu hatta gada an tariqil wahyi munhazimun min as-sayatini yaqfu isra munhazimi ka annahum hëraban ne keroog ñoom sayaatinul insi yi noonu ñuy dawe ndax jumi sawara yi leen di sànni te kum ci dal foofu ngay yem dañoo mel ne ñeyu Abraha waroon ngir ni day mabbi Kaaba ga ñu yabal ay picc ci seen kaw ñuy for ay xali sawara di leen ko waddal ku ab xeer dal nga daal di daanu yàgg saw ñey yam foofa keroog noonu ñeyi Abraha ya doon dawee imam Busiri di ko nuyoleeg dawinu ñooñu nga xam ne ñoo daan déglu ju xabaari asamaan yi ci sayatinul insi wal jinni mu daanele ko ci nabzan bihi baada tasbihin bi batnihima nabzal musabbihi min ahsai multaqimi di ci wax lool yonente ko mosoon def toog ci xare bi noonu yi jàkkaarloog moom fitti seeni fitt yett seeni jaasi yonente bi toog ay ngànnaayam doyul ay fettam doyul waaye mu tibb ci suuf si daal di wax ay baat daal di xëpp yéefar yi ku fépp suuf dal rek keroog foofa nga faatoo loola nag la nduraleeg feppi xali sawara yi nga xam ni ñoom lañ ko doon sànni ñoom sayaatinul insi wal jinni li nga ciy déggee ci résumé mooy buntu bii moo doon nettali li nga xam ni xewoon na ci juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addina bi lépp di wane ak mbégte waaye sayaatin yi ñoom ñoo ci yëgoon naqaru xol sayaatin yooyu nag Muhammadul Mustafa bu gàmmu gi terootee koo gis muy bég rek yëgal ni daa amoon maam ca ña doon bég koo ci gis nag xolam seddul xamal ni ca ñooña la amoon ay maam alxaaji Moustapha jiite ndono day dëgër wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf yaa na yàlla muccal ci ndono lu ñaaw jooju ak ndono loolu te boñ si borom ndono yu rafet yu bég yi mooy borom kanam yu belli yi borom kanam yu leer yi macha allah tey nag ñu wutu fi Alioune Badara
bu Al Amine ci émission bi mi ngi noonu seen émission jotaayu burdu la ak Oustaz Malick Mbaye boole si ñeenteelu burdu bi leen dig daje si seen Universel Vision beneen jotaay incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi. Tivaouane on ira, Mame Maodo on verra, Gamou on fera, Burdu on chantera.